gars yi ziar naa leen bu baax Moustapha Diakhaté nee na waa Pastef ñoo agressé Maïmouna Ndour Faye gars yi ñu dem déglu ji Moustapha Diakhaté li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko ak waa Pastef kii xaw ma lu ñuy xaar ci woo ko mu leeral fan la ko teg ak preuve yan preuve la ci am ne waa Pastef ñoo agressé Maïmouna Ndour Faye gars yi ñu déglu ji Moustapha Diakhaté. kon agression bi ñu def ci Maïmouna lu ñaaw ñaaw la loolu nag man personnellement bettu ma. pourquoi. ndax Maïmouna dafa bokk ci liste ñoo xam ne dañ leen war a faagaagal. liste ab liste. jàppoon ne affaire bi agression la rek comme ni ñu koy nemmee ko si biir Ndakaaru. gëwuma ko xëy na enquête yi dina ko gën a xóotal waaye xam nga ginnaaw daa bokk ci liste boo xam ne dañ ko caa bokk ñi war a faagaagal moom ak Madiambal Diagne Cheikh Yérim Seck ci wàllu média yi ci wàllu politique man ci liste bi laa bokk. yow mi ci liste bi laa bokk gis nga man jàpp saa su may xëyee sama kër damay jàpp ne danaa faatu ci mbedd mi. c'est que li tax du ma tee doxi samay soxla mooy damaa xam ne bisub dund du bisub dee moo tax amu problème saa su bis bu set nag ma jàpp ne daañu mën naa dee ci mbedd mi jàpp ne sama kër mën nañ ko taal parce que man bi ñëw mois de juin juróomi sama kër mu nekkoon 5e maison ci kër yi waroon taal gis nga njàpp li am nii kenn defalu ko waa Pastef. ah déet honorable loolu ay accusation yu accusation dama lay wax lu tax ma wax ko. lu tax nga wax loolu et puis honorable gis nga Sénégalais li may wax toujours dañuy bàyyi ba jaandomb la ñu door a door ci watis wa 2019 bi ñu joxe élection résultat présidentiel Ousmane Sonko moo menacé d'attaquer la RFM bi ñu joxe résultat finalement ñoom dañu mujj sax arrêté émission ba mois de mars attaqué nañ nu mu tuddati RFM ba lakk fa woto seen benn journaliste ma jàpp ne ñaar yii surtout bu njëkk bi Ousmane Sonko menacé RFM bu fekkoon ne journaliste yi syndicat yi CAP appel CAP jeune reporter matuwaay yi ñu war a jël taxawaay bi ñu war a taxaw ñu taxaw ko kon li ma gëm mooy waa Pastef duñu jàpp ne ku wuteeg ñoom waxtaan gis-gis rek dañ laa war a faagaagal. mais honorable les accusés directement tey jii ci suba koo xam ne daa bokk ci ñoom ñu jàppoon ko ci kaso bi wax na ne ñoom dañu defaroon nañ plainte bu ñu war a déposer contre Maïmouna Ndour Faye. mais parce que dañoo jàpp ne Maïmouna Ndour je crois que quand même la police am na foofu piste bu wóor boo xam ne ci la war a jaar ba xam ñan ñoo agressé Maïmouna bi ci des nag mooy njàpp c'est vrai Sénégal yàgg na am violence politique waaye Pastef moom lakk autojournaliste agressé organe de presse foqati micro sànni ko loolu moom ci mbirum Pastef la feeñ ci politique gu Sénégal. mais on l'avait vu avec Walfadjri ci lan. que carrément ñu attaqué leen jamono jooju. mais loolu xamoon nañu leen attaqué xamoon nañu leen attaqué souvent bon ñoom dañu ko defoon sax mbirum ne état moo leen attaqué la ko xam ne ñu leen attaqué. waaye dama ne la c'est-à-dire que niveau bi de violence bi nga xam ne ñoom fi lañ àggale mbir mi ba képp ku d'accord ak ñoom ñu jàpp dañ la war a faagaagal loolu gëm naa ne les journalistes la société civile les chefs religieux bu fekkoon te ne defuñu preuve de lâcheté kon yëf yi du agsi fii mais c'est dommage Sénégal nag dañuy bàyyi ba jaan romb leen ñu door a doo ci wat bi ci des nag mooy ñëpp xamoon nañ ne Maïmouna est sur une liste elle est menacée ñëpp xam nañ ne Madiambal est menacé ñëpp xam nañ Cheikh Yérim Seck est menacé ñëpp xam nañ ne man ak ñeneen nous sommes menacés et malheureusement l'État n'a rien fait pour nous protéger. mais qu'est-ce qui justifie aussi ces menaces parce que ñeneen ñi ñu ngi def seen liggéey. mais parce que non c'est vrai qu'il y a deux catégories de presse les nervis yi nga xam ne ñoom a ànd muy ay médias ak chroniqueurs yi wër plateau yi di yàq dérogor yi ak ñi nga xam ne nag dañoo jéem a au moins objectif. pour ñoom ku ànd ak ñoom rek yow tu dois être éliminé. mais on est en démocratie mais ñoom ñoo ko xamul ñoom ñoo xamul maintenant li may wax na mooy état bu Sénégal. moom moo ma gën a xam ne Maïmouna été menacée. ñoom rawatina ñi nga xam ne ñooy yor cybersécurité gis nañ menaces yi pas plus tard que hier nuit des menaces de mort contre Maïmouna Ndour Faye. bon li ma dire oui l'état n'est pas en mesure de mettre derrière. chaque citoyen un gendarme loolu kenn laaju ko mais les personnes qui sont identifiées xam ne ñii dañu leen bëgg a faagagal xam ñi leen bëgg a faagagal jàpp naa ne état war naa jël responsabilité am moi je vous donne mon exemple ñu tete d'ailleurs la prompte intervention du commissaire de plateau de Grand Yoff le commissaire Mballo sama kër dañ ko doon taal ci mois de juin bi kon encore pas li gën a garaaw nag pendant que ñooñu bis yàlla sax ñuy menacé nit ñi Macky Sall libère des centaines de voyous de criminels. mais bien sûr c'est des criminels qui ont été arrêtés gis nga jàpp ñi defu dara kenn jàpp leen mois de mars ak mois de juin c'est des voyous qui ont attaqué le terre
qui ont attaqué le BRT, qui ont brûlé l'université, qui ont attaqué Auchan, Total. C'était des manifestants. C'était des manifestants. Non seulement ce qu'il est en train de faire, c'est un acte de trahison au peuple sénégalais, mais il a donné un cutus à tout tueur qui a envie d'éliminer son adversaire politique. Et ce serait extrêmement grave. jaajëf gaay maa leen di sant bu baax ginnaaw bi ngeen dégloo Moustapha Diakhaté bu pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi Moustapha Diakhaté nag man moom sincèrement su ma waxee dëgg te yàlla tax rek Moustapha Diakhaté nii waroon na ko fekk ci prison bi quoi muy xaar nii waroon na fekk ñu jàpp ko ba yàgg ndax depuis Ousmane Sonko fële ba léegi nii saa yu génnee ci ko Ousmane Sonko lay dal ak waa Pastef nee na képp koo xam ne mës nga bokk Pastef ak koo xam ne bokk nga Pastef dañ la war a jàpp tëj la waratoo génn quoi yàgg na nekk fii di ñaawlu détenu politique yi nga xam ne libéré nañ leen Moustapha Diakhaté toog na fu nekk di ko ñaawlu quoi nee nañ ñooñu ay reykatu nit lañ ak ay agresseur lañ ay terroriste lañ te ba léegi nii Moustapha Diakhaté mi wax loolu ba léegi nii moo ngi dox ci biir dëkk bi quoi comme ni mu ko neexee comme ni mu ko bëggee quoi ak ñi nga xam ne nag ñooy toog ci plateau yi ak ci rajo yi di wax rek naan Maïmouna Ndour Faye waa Pastef ñoo ko agressé ñoo ko gaañ dañ ko bëggoon a rey nee nañ waa Pastef la ñooñu noonu nag fekkoon dëkku yoon lañ nekk ba léegi ñooñu noonu jàpp nañ leen quoi Moustapha Diakhaté mi ak ñi nga xam ne ñooy wax ne waa Pastef ñoo agressé Maïmouna Ndour Faye ñooñu dañ leen a war a woo déglu leen ba xam ñoom ban preuve lañ ci am ban preuve lañ am boo xam ne day firndeel ne waa Pastef ñoo agressé Maïmouna Ndour Faye loolu dafa leer gars yi dañ leen a war a woo laaj leen fan lañ ko teg quoi loolu mooy lan agression am rek ñu jékki-jékki jiñ ko benn parti quoi ñu ne ñoom la ñu ne ñoom ñoo agressé Maïmouna Ndour Faye quoi waa Pastef Abdou Nguer tamit démb dégg naa mu dugg ci benn live di ko wax nee na waa Pastef la quoi moom fan la ko teg moom def ko fekki wala Maïmouna Ndour Faye moo ko fekki bañ na ko bo ñi nga xam ne ñoo dëkk ci fi nga xam ne foofu la Maïmouna Ndour Faye dëkk nee nañ foofu agression bëri na fa quoi lu mu fay am bëri na trop ndax fi ñu dëkk noonu dafa xaw a calme quoi amul benn sécurité dafa xaw a calme moo tax agresseur bu fa ñëw rek day am lu mu bëgg quoi léegi comme que ñi fa dëkk wax nañ loolu noonu lu tax agression bii nii ñu ne waa Pastef la léegi daal benn ñaawteef bu fi xew rek gars yi bëgg a jiñ waa Pastef quoi xanaa waa Pastef ñoom ñooy ñaaw yaay ñoom kese ñoo fi nekk non lii moom xamatuma ci lu bëri quoi xamatuma ci lu bëri affaire bi daal da ngay bokk Pastef gars yi duñ la waxal jàmm quoi doo am jàmm nga bokk feneen lu la neex wax fu la neex dugg lu la neex wax quoi dara du la ci fekk imagine ku bokk Pastef bu kennoon ne waa APR ñoo agressé Maïmouna Ndour Faye kooku forcément dañ koy woo déglu ko yan preuve la ci am léegi nii nag affaire baa ngi nii leer nañ ci seen bët ñii nii nee nañ waa Pastef ñoo agressé mel ni ñoom ñoo fekkee quoi léegi lan lañuy xaar ci woole ñu leeral li ñu wax noonu fan lañ ko teg wala dëkk bi dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey man su ma bokkoon Pastef su ma nekkoon waa Pastef man damay plainte quoi lan lay xaar ci plainte damay plainte Moustapha Diakhaté mii ak Abdou Nguer ak ñeneen nee nañ waa Pastef ay terroriste lañ nee nañ Ousmane Sonko mooy chef de bande bi déglu naa benn gaynde mais dama xamul tur bi quoi lu nekk yëkk na ko waa Pastef nee na waa Pastef yi dañ leen a war a tëj à vie dootuñ génn ko tas nañ parti bi ñi nekkoon Pastef yëpp dañ leen a war a jàpp loolu la wax quoi luñ def waa Pastef yi luñ def su fekkee waa Pastef yi de liñ def crime la moom ma xam ne crime yomb na ndax dañuy yee ndaw ñu quoi di leen woon li nga xam ne moo nëbb woon di leen wax li nga xam ne loolu la politiciens yi doon nëbb élection bu jubee daal gars yi dinañ fexe nax population bi bu jóobu leen quoi gëm loo leen loo xam ne nekkul loolu nag dañ ñu ci yee quoi Ousmane Sonko dafa yee ndaw ñi ci loolu noonu moo tax ñoom ñuy bëgg a rey seen bopp mënuñoo muñ loolu noonu mënuñoo muñ Ousmane Sonko mais ngeen bëgg ko Ousmane Sonko fii lay nekk ngeen bañ ko Ousmane Sonko fii lay nekk mënoo leen ci moom dara yàlla rek moo mën boo leen mënoon ci moom dara ba nii 2021 ngeen koy saakal pexe mu jeex kon ba nii fàtte nañ ko mais yàlla baax na pour Ousmane Sonko moo ngi exister ba léegi nii moo ngi fi ba léegi nii di résister formé na fi ay Ousmane Sonko yu bari nag pour muy leer ci seen bopp gis nga Ousmane Sonko bi nekk ci kaso ba formé na ay Ousmane Sonko yu bari ci biti loolu na leen leer gaay mënoo leen ci moom tous Moustapha Diakhaté nag maa ngi déglu ndax danañ ko woo laaj ko li nga wax fan nga ko teg ak ban preuve nga ci am maa ngi déglu quoi ndax danañ ko laaj loolu wala duñ ko laaj gars yi bëggee naa leen bu baax a baax vidéo foofu lañ ko yemale xam naa ba ci beneen vidéo gars yi ngeen di abonné di like jaajëf